Pour jëmmal seen i xew-xewi jàmm wala événement bu mënti doon, tànn leen Jàmm Sekk TV. Ma ni ngeen abonné te bës ci cloche de notification bi ngir mën a jot sunuy vidéo. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. Xanaa ñëwoon fi di leen woon publié ki produit yi nga xam ne moom lañ am ci place bi nga xam ne ñu ngi ko ubbi muy waaka Serigne Tianaba. Place bi ñu tudd waaka Serigne Tianaba, boo xoolee sax am nañ suñu wér business bi waaka Serigne Tianaba ngeen ciy gis. Boo lay xoolee produit yaa ngi nii, képp ku soxla rek muy téléphone bu baax boo dikkee, muy téléphone simple ñu jaay la ko muy smartphone. Foo ko bëggee rek incha allah fii ba Ndakaaru Njaay, foo ko bëggee rek boo ñu woowee incha allah ci 77 593 4903 di nga am téléphone bu baax, téléphone bu mucc ayib, iPhone, Samsung, Techno, Itel, marque boo bëgg rek tors yaa ngi nii. Muy tors yu mucc ayib, leer nañ lool, chargeur yaa ngi nii, TDKC, TBC, ku bëgg kii câble yi canal yi mi ngi nii am na, câble original yi prothèse yaa ngi nii, blend yi. Muy beleen charge original, charge plus original yaa ngi nii, MP, carte mémoire aussi, produit tamit cosmétique am na fi, lépp rek lu waay bëgg. Wurs yaa ngi nii, airport yaa ngi nii, muy original airport yu mucc ayib, ay P47 casque écouteur Bluetooth yaa ngi nii, lu waay bëgg rek am na fi. Macha allah, muy charge TDKC marque bu baax la nag. Képp ku bëgg rek marque bu baax la, boo dikkee fii di nga ko am ci prix yu mucc ayib. Muy téléphone yi comme ni ngeen ko waxee tamit, muy téléphone iPhone ku ko bëgg incha allah dina la ko gën a ci prix bu mucc ayib. Muy Techno bi, Techno bi ku ko bëgg tamit noonu, fii ba Ndakaaru Njaay dañuy woo pour bëgg téléphone. Muy parfum yi tamit gis ngeen, parfum yi nga xam ne classe Omoto bi ñoom ñi ngeen xam ne moom daanaka ci cruise lañu nekk rek ñoom, parfum yaa ngi parfum yu neex la tamit aussi. Ku ñu ci woo rek ci numéro boobu ñu joxe incha allah di nga ko am. Muy produit cosmétique yi tamit mi ngi nii, ñu daal ñu ci woo ñëpp rek moom ñu gën cee jàpp. Numéro téléphone bi 77 593 4903 77 593 4903, wala 76 681 00 00 76 681 00 00. Waaw, ku ñëw fii rek incha allah mën ngaa fayee Orange Money, mën ngaa fayee par Wave. Wiif business baa ngi nii, képp ku ñuy fay rek ci carton yàlla boo tàppee rek di nga gis waa Serigne Tianaba. Waaw, loolu rek lañu indi woon lii pour wan ko waa.